li ci jot a fës nag dañ koy doxee ak mbirum Ousmane Sonko mi nga xamante ne si nag instant bi candidature am nag dafa nekk loo xam si nag doy na wax trop Sénégalais yëpp rek ñoo ngi koy xaar ginnaaw nag moom mi di Bassirou Diomaye Faye nag jàll li nga xam si ne moom moo di parrainage yi ñuy xaar candidature boo ki nga xam si nag moom moo di Ousmane Sonko ñëpp rek naan Ousmane Sonko est-ce que dina jàll li nga xam si nag moom moo di pour doon candidat élection présidentielle yi 2024 mais daal patriote yi tey rek lañu gën a dëggal seen bopp rek pour rek gën a xam ne daal Ousmane Sonko moom dafay doon li nga xam moom moo di candidat élection présidentielle yi 2024 incha allah te 5e président daal moom rek la moom mi nga xam moom moo di Ousmane Sonko ndax Sénégalais yi moom rek lañu bëgg te moom rek lañu xam te moom rek dana gis ne daal moom moo mën a changer li nga xam moo di élection présidentielle de réew mi di 2024 moom mi nga xam si ne moo di Moustapha Diop gën cee yëkkati ay kàddu daal ba pare nag yaatal ko bu baax a baax moom mi nga xam si ne moom moo di Moustapha Diop jaa ngeen jëf leen wéy di abonné